xam nga tilka rusul faddalna baadahum ala baad ñi koy firee ni yonent yi dama am ñu ma gënal ci ñi ci des boo firee baatu gënal rek àdduna tukki parce que yonent yi kenn mënu cee gën sa morom parce que ñoo bokk fu ñu jóge ci wàllu sédd kon faddal na doo ko firi gënal yaa ngi koo firee jagleel naa kenn ku nekk ci jamono bi nga ñëwee ak li nga taseel ak contexte ba seet naa la ca war ma jagleel la lu ànd ak loola lu tax kenn du fi indi baatu ngëneel am na ku nga xam ni ñamu bokkal mënu leen a gën mais ku ci nekk nag am na lu ñu la séddee nga mëne ko te ñeneen duñ ko mëne te yóbbaale ñi ca des waaw looloo tax ñu indi tafawul boobu ci abajada alif ba jiim daal ci ni yàlla bindee alxalq hal tara fi xalqi rrahmani min tafawut alif ba jiim daal alif bi nabaata ko moom baa bi xayawaana ko moom jiim bi al insaana ko moom daal bi annabi moo ko moom jeex na alif mooy benn baa mooy ñaar jiim mooy ñett daal mooy ñeent donc gàncax benn ngëneel lañ ko may loolu la gëne al jamaad jamaad mooy les minéraux donc les végétaux li ñu gënee les minéraux moo di man di développé wu ñu di ko gis te bu dee ci cadre doj développement kenn du ko gis mu évoluer ni nga xam ne noonu la plante di évoluer kon alif boobu moom la nabaat fexe ba gëne ko aljamaad alxayawaan ñu jox ko baa am na ñaar te mooy am na numuw am na xis jur dana développé wu ni plante di développé mais dina am yëg moo tax boo ko dompee mu yëg ko boo dóoree yatt mu yëg ko parce que yëg-yëg baa tax loolu la ëppalee an nabaat nit ñëw en troisième position ñu jox ko jiim mu am ñett yu tax mu raw yii dana développé wu dana yëg dana wax soxlaam rab nag rab bu dul rabu rawaxaan du wax soxlaam moo tax rabu rawaxaan dañ ko tudde rab rek mais du rab leneen la waaw donc mu am ñetti yooyu gëne ko yële mais yonent ñëw nag dakat ci nit ñi la bokk qul innama ana basharun mislukum kon ci nit ñi la bokk laqad jaakum rasulum min anfusikum kon ci ñoom la bokk mais li tax nag yonent gën nit ñi mooy at taqdis maanaam duñu am benn genre excellence waaw benn genre excellence bu leen yàlla jox sont presque parfaits booba ngeen bàyyi ci xel les prophètes sont presque parfaits parce que bu ñu amoon parfait ba mu jeex toog place su yàlla te góor gi wax na leen fii ni azzatul ilahiya la tatajaza
looloo tax les prophètes sont presque parfaits ndax qadaasa bi ñu leen sédde moo tax looloo tax sax fa lamma raaynahu akbarnahu wa qattaana aydiyahunna lu yàlla sédde ci jamaalam rekk la parce que allahu jamilun yuhibbul jamala fi kulli shay yàlla dafa taaru bu sañoon lu ñëw ci kanamam rek am boobu taar si waaye bi ci des it mooy ci wàllu alkamal bi tax ñu wax alqadasa alkamalu lillah kon ku ci am ci yonent yi moom moo la sédd daf lay sédd rek waaye nag jógewoo ci moom mooy li mu wax ci waxu Maodo boobu ci xilaasu dahab mais li tax ñuy am qadasa ñoom yonent yi mooy lenn la mu di al axlaaq al ilahiya maanaam jikko yi yàlla tënk def ko ci diine yi yonent yeen yi ko les communs des mortels bu ñuy appliquer axlaaq yooyu mënuñu ko appliquer lu dul tatbiq juz'i mën nañu ko appliquer ba am tiers wala boog ñu appliquer ko presque ba am moitié et seen performance mënul dépasser boobu mais bu fekkee ni ci niveau yonent yi la ak awliyaaw yi seen tatbiq yàlla def leen exige mu nekk tatbiq kulli mais tatbiq kulli waxul ni le tout la ñuy def mais mu ngi commencé ci moitié bi ba keroog ñuy am presque ñetti tiers yi ba foofu mën nañu fa yegg mooy li ñu tàgge Isa ibnu Maryam ba nga xam ni li ñu tudde ci wàllu jikko yi ñuy jox nit yépp bu ñuy wax ci niveau moom Isa waaw ga ñuy jox yàlla moom lañ koy indil bosam rahma bu dee ci yàlla ñu ne rahamut raghba ñu ne raghabut rahba ñu ne rahabut parce que boobu mooy sommet bi waaw mais am na ci ñu nga xam nag yéeg nañu ba presque parfait